asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ci ndigalul Serigne Abou Mbacké xalifa Serigne Modou Mamoun bu Daaru Salaam yàlla na fi yàgg lool te wéex kuréel gi saytu xam-xam ci Daaru Salaam ñu am mbégte di leen yëgal ak a woo ak a fàttali conférence yu am solo yi nga xam ni mu jotaayu waxtaan yi amal ci biir weeru koor gi ren ji ci koorug 1445 ginnaaw gàddaay gi di atum 2024 ñu jàpp ko ci mboolem aljuma yi ñu koy amal ci ginnaaw tàkkusaan ci jumaay Daaru Salaam ji ñu ciy waxtaanee thème yu am solo aljuma ju njëkk gi dajeeg le 15 mars 2024 ñu ciy waxtaanee thème bu am solo di weeru koor ni muy yare bakkani doomu aadama yi kii amal waxtaan wi di Serigne Abou Mbacké Bassirou Mor ñu dara jaalee ko Serigne Ibrahima Mbacké moom maam Cheikh Anta Mbacké ñu gënoon ko miin ci Serigne Ibra Ndar ñaareelu ajjuma gi dëppoog le 23 mars 2024 ñu ciy waxtaanee zikkar di tudd yàlla njariñ wi mu làmboo ci ki koy def kii amal waxtaan wi di Serigne Djili Mbacké moom Serigne Amidoun ñu dara jaalee ko Serigne Khassim Mbacké moom Serigne Afia ñetteelu aljuma gi dëppoog le 29 mars 2024 ñu ciy waxtaanee immigration clandestine lan mooy sabab gi ak lan mooy doon saafara yi muy solution yi ki amal waxtaan wi di Serigne Khadim Dia ñu dara jaalee ko El Hadji Mamadou Ndiaye Diop nekkoon taalibi Serigne Gawane bu mag ñeenteelu aljuma gi dëppoog le 5 avril 2024 ñu ciy waxtaanee tarbiya maanaam yar lan moo ciy gis ci su Cheikh Ahmadou Bamba ki amal waxtaan wi di Serigne Cham Mbacké Guédé ñu dara jaalee ko Serigne Abdoul Khafour Mbacké moom Serigne Modou Mamoun mbooleem waxtaan yi nag mooy conférence yi ñu amal ci biir weeru koor gi ci Daaru Salaam ñu ngi ciy woo mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina ñi nga xam ni gëstu ak sàkku xam-xam da leen a ñor kuréel gi saytu xam-xam ci Daaru Salaam ñoo leen di ñaanal koorug jàmm